yëg-yëg bi ñu am mooy lu ñu yàkkamtoon lu ñu doon xaar la ndax bu ne ay commerçant ñu nekk fii ci marché bi am na yàlla dogal ak ndogal dal suñu kaw ki nga xamante ni mooy délégué général bi ñëw ànd ak protection civile ak préfet bu Mbacké ak sapeur pompier ngir ñu war a jàngat yëf yi xool lan mooy jafe-jafe yi ak lan la ne fa mu jógee loolu lu ñuy mën lu rafetlu ko nga xam ne lu ñu doon xaar bu yàgg la ndax mbir bu amee faaw ñu cité responsabilité c'était li nga xam ne moo ko waral ak kenn ku ne sa responsabilité dañ ci am ngir ñu mën koo cité ba kenn ku ne moytu la nga xamante ni jafe-jafe dina am ngir mu matu ko ñun commerçant yi wax dëgg yàlla dañuy rafet lu baax jotaay bi ndax kii déplacé wu moom itam yëg ni ak njabootam ñoo nekk fii am loo xam dal na ci seen kaw te mu am loo xam ci faaw mun ci ñàkk loo xam te ni war na ko cee mën a taxawee mu déplacé wu ñëw ànd ak protection civile ànd ak préfet bu Mbacké mu ñëw teew duñu mën ñun commerçant yi suñu xel day gën a dal suñu njot day gën a rafet baax a baax di xaar engagement yi nga xam ne jël nañ ko ngir mu nekk suñu kala muy plan d'action yoo xam ne jël nañ ko ngir potelampe yi nga xam ne day fete ñu jël daar mën koo defaraat seet li nga xamante ni mooy wala mooy branchement clandestin yi ñu seet li yaruwut ñu fexe ba dindi ko te loolu jël na ci ay engagement taxaw na ci joxe na ci ay ndigal ngir ñu mën ko def kon loolu duñu rafetlu jotaay bi nga xamante am na tey ñu xaar leneen li nga xam ne mi ci kanam muy préfet wax na ko muy solution yi ñu war a jël ndax ñun am nañ ay plan d'action ñoom itam am nañ ay plan yaakaar naa li ñu war mooy ñu daje toog xool yan mooy solution définitive loolu la ñuy xaar wax dëgg yàlla rafetlu nañ jotaay bu baax a baax di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum ci biir waxtaan wi mel na ni préfet jox na leen responsabilité bu diis ndax ginnaaw lakk gi avant organisation bi gis nañ ne am na ñu commencé di tabaxaat léegi yéen ngeen war a def mission dem saytu leen ñu arrêté si jamais ñoom ngeen dem ci terrain bi ñu bañ yéen ban taxawaay ngeen def waaw ñun li ñu def mooy waxtaan ak ñoom ndax comme am na ñoo xam ne sax dañuy laaj ni mën nañoo teg wala ñu ma teg ñoo leen joxoon leen xaaral leen ba kilifa yi ñëw ndax civil mënut a yar civilam li man mooy laabiri ko ak waxtaan ko ak li nga xam ne fi lañ bëgg a jëm waaye incha allah bu ñu ci jógee ñoom ñëpp dina leen dajale kon ko nañu laabiri wax leen li nga am na lu ñu xaar loo xam ne bu ñëwee moo gën ñu yàkkamti def loo xam ne ëllëg si bi yàq da ci am dañ leen di ndax lépp loo gisal communication la ñun ñoo bokk lu ñu bëgg ndax ki ci mbedd mi ak ki ci magasin bi ñoo bokk lu ñu def ñëpp jaay ak jënd la ñuy def kon kenn ku ne sa njariñ bu ñu ca wooyee rek incha allah yaakaar naa liñ bëgg dinañ ko am incha allah bu ñu waxtaanee ñoom kenn ku ne la nga war a def ak responsabilité nga war a jël yaakaar naa des na ko jël incha allah loolu moom incha allah bu ñu jógee fii rek dañ leen dajale ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom ba am ci satisfaction. voilà gis nañu aussi ci wàllu branchement yi ak jafe-jafe yi nga xam ne yéen a koy jàmbat ci courant bi coupé guddi gi loolu ban lan ngeen di séntu ci kilifa yi ci ñu indi ay saafara. waaw li ñu ñaan foofu Senelec dañ ne ko moom li nga xamante ni mooy poto yi nga xamante ni ay salaire la lañ bëgg li wër marché bi yëpp mu doon ko nga xam ne guddi gi courant du fi dox lépp salaire la doon mu leer nañ guddi gi ñu mën a couper suñuy compteur loolu nag demandé nañ ko ci moom tam ñu ngi ciy waxtaan na ci nga xam ne moo yor procès boobu jàpp nañ ne marché Ocass ci la bokk kon ñu ngi koy séntu incha allah fexe ba li wër marché bi lépp doon ay poto salaire ndax poto salaire moom du maas du def dara bu defee ñun ñi nga xam ne dañoo am ay compteur na fexe suñu wàccee ñu fay ko te bu guddi gi ñu baal leen poto salaire yëpp yaakaar naa loolu bu ñu ci amee am na lu bari dinañ ci musal waaw dofu nemmeeku xam nga bi ñu génnee si lakk gi fi amoon ba jokkoog suñu kilifa jokkoog sëñ xalif général bi di wuli ñu koy nuyu di ko sant ko ñaanal mu yàgg fi amoon nañu ndigal ne bu ñu ñëwee ba toog nañu xool nan ñuy waxtaanee pour que marché bi li tax gàllankoor yi tax ba lakk ji am nan nañuy fexe ba loolu ëllëg am si la ñu jóg tey jël li ñuy tudde commission auxiliaire protection civile si suñu ndigalu kilifa ndax dégg ngeen président de la République conseil des ministres mu ne il faut que ñu saytuwaat marché bi xool réglementation bi ba xam application bi ñi koy appliquer comme il le faut te loolu lépp li si ne mooy service yi ñu wër fànn bu ne si wàllu sécurité boobu service yi ñu wër moom nañu tey am nañu sax opportunité délégué régional ñëwaale marché Ocass doon saytu xool ban plan d'action de sécurisation ñoom nañu la Senelec bëgg a def te loolu dafa bokk également si ñu li nga xam ne moo doon suñu tànk donc ñu tënk ne moom muy Senelec muy maire yi muy commerçant yi muy sapeur pompier ak keneen koo gis fi mu nekk kuy yëngatu si wàllu sécurité marché ku nekk di nga xool gis nga ubbi nga sa bët xool nga li nekk si marché yi di nga tëral sa plan d'action ñu am benn réunion boo xam ne dinañ ko jéem a woote nañ ko woote fii ak alxamis wala ajuma fële si maire yi Touba bu ko defee ñun ñëpp ñu yëngatu fi responsable yi ñu toog plan d'action yooyu ñu saytu ko xool nan nañ koy tënki si benn plan d'action opération maanaam loo xam ne buñ ko xasee ba tënk ko ba d'accord si waxtaan si ak ñi ngi ko war a waxtaan ñu xool nan nañ koy jëf progressivement te ñu jàpp ne xëy na fii ak weer wi ñu nekk
bala muy jeex bala ñuy dugg ci at bu bees bi janvier dina fekk ñu def ay jéego yu am maanaam ci wàllu sécurisation marché li ma doon fàtte te ma bëgg également jibal ko mooy ñi nga xam ne dañoo seen bâtiment dafa am sapeur pompier intervenir fa sotti fa ndox xam nañu ne ñi xam bâtiment yëpp xam nañu ndox moomu ak dayo bi mu toll buñ ko dóoree ci bâtiment bu mel noonu mu ànd ak safara ba fa nekkoon bâtiment boobu na mu nekkoon nekkatu ko il faut ñu saytu ko donc boo ñëwee nga gis bâtiment bi yaakaar ne yow ni nga ko gisee sa bët noonu rek la tëddee nga bëgg a ñëw encore commencer di ñab-ñabal loolu aussi ay danger lay jël moo tax ñenn ñi seen borom magasin yi nga xam ne seen magasin la fi ñu ko nekk am nañ ci droit mais dañ leen ne am na parce que nit ñi koy fréquenter seen bakken mi ngi ci xottu dem waaw ay menaces la am na ñeneen ñoo xam ne dañu nekk ci installation mooy ñi nga xam ne ay tablier la ñu woon am na ñuy commencer di defaraat seeni fondation cantine yooyu di defaraat ay fondation di teg mais nit ñaa ngi dem ci waxtaan di réorganiser waat bu ñu demee ci waxtaan ñu jàpp ne ñooñu dañu war a jóg foofu kon nan nañu war a def bu ñu leen fa yëkkatee ñu jiwal seen kàddu ne dañ leen di bundu xataa moo tax ñu ne waa ASIS loolu du question wu responsabilité maire yi wala responsabilité autorité administrative d'abord responsabilité commerçant yi lañ fii ay kuréel daf fi am désordre am fii nañu respecté seen kuréel yi nekk fii ñu ne leen nañu dem ñu waxtaan ak ñoom ñu wax leen ne kenn waxul ne nañ fa jóg buñ fa jógoon mooy li gën ndax fa lakk dóoma nga fa dóom boobu di ko noyyi ay problème la ci dënn mais bu fekkee dem nañu ba ne dañ fay toog en attendant ñu bañ fa teg loo xam ne buñ koy dindi day metti ci li ñuy wax installation précaire moo gën loo xam ne mën nga ko lalli booy dem boo ñëwaatee suba nga teg ko fa le temps que ñuy organiser loolu vraiment bëggoon naa ko lancer. bâtiment yi itam gis nañ fu ne Mbacké bâtiment yi tabax depuis 1966 ba léegi mu ngi commencé di jaay. waaw 1966 sax xëy na jege na am na sax yoo xam ne ëpp na loolu mais ñi ngi def recensement bâtiment menaçant ruine ak waa urbanisme ak commission protection civile ak mairie bi ñi ngi def recensement bi léegi matuwaay bi xam nga réglementation li mu si wax moom lu leer la fu ñu def constat de péril gis na bâtiment bi ay menaces la alors mairie dinañ ko wax bu jokkoog borom kër gi ak autorité administrative bi ñu jokkoog borom kër gi ñu xool bu fekkee lu muy réhabilité la ñu wax ko ne da nga koy réhabilité lu xam ne dañ koy daaneel ñu daaneel. C'est bon.